donc c'est là que je vais le pour photo sax mais xamne koku melu ko dank ci dem dolimi di sul xam ko da fuko donc lima ci mëna wax moy ko mom comme bouki lien rek moy bouki quoi adja sar do xol xali bu ndam do xamni ki jirim la suma ko attaquer da ko ay xal ci kable xali dakar yi wagu ñay yow tamit xam la xol na la nga mu ñu ko lu lewat xam na mu ñu dolo ko depol amene vraiment dakar yi ala non non c'est bon mais may ko ci do parce ko gañu tamit mo dem tribunal ci am xam may lan mu ma met djibil wana xam na mo ci am sonko ci bopam li mom lo mo ci met parce que dama di xol dama joy des fois ak goni li ko gëpp mom fimi nek problème moy ni mi jakkalo adja sar mais en tout cas waxna bu garder sou li ci am leg xam may lan je crois que dans l'indi tioli man mi mudde def waxna avocat yi man imagine amona ko les vidéos et tout ça comme lool moy dekk bi lool moko lembele sonko mo def fa diko neub ma ci crois que na xey sou waxna ko day leg garder sou suma jele vidéo yep genné ko bu ñu wone ay bop yu dagga gi demé non mais je crois boba jamm dina jeex da nga am filtre yi nga xamné mom la adja sar nan ki nga xamné modi ñittu lu patif moko diolé dañ koy yoy filmé da may rewel da may joy mais soko taxaw na caméra ba ñu ko filmé wu len ma mais et puis ñu ci botere lañu wax en fait mais ça le problème mais soko likoy ténelaw li ñal lay dekan bi Victor Go ci Abel mais ku dem bu ñu nelaw actuellement mais ma ci metti moy ñuko gëm ay xal yu ndaw ay mak ay jigeen yu sol yu wex momu xamni xamna ñu xamnañu avocat yi xamnañu juge yi xamnañu momu tok jeul dekk bi diko lembe ma sa ci ma fe mal lan mo tax le nom de sonko day revenir à chaque fois ngay rek dan dan ma problème wa xam nga mo revenir fa mu ñak bañu revenir parce que man pédé sa baye ko wax pédé xamné parti xex yow lu ga ba ngay créer fo affaire du ci ñar ak so nga ko defé